kon ñett yi bu ko nit seetloo ci boppam rek war na mën a xam ne moom ngëmam mu ngi wàññeeku mooy fonkatul julli ci boppam waaye même bu demee bay julli imma day julli fekk waxtu bi weesu na wala muy boole ay julli boo waxee mu naan amul temps fekk nag am na temps wu leneen loolu na ragal xam ne ngëmam moo nekk di wàññeeku buy doyee dal tamit yoo xamante ni mbir la yoo xamante ni yu màgg la ci sharia yàlla wax na ci alquran mu ne taxsibunahu hayyinan wa huwa inda allahi azim mu ne bëri na lu ngeen di tuutil fekk ci yàlla lu kawe la yooyu bu ko nit di seetlu ne ay temps mu ngi koy yokk ci mbirum àdduna walis yàlla bu boobaa na xam ne ngëmam mu ngi wàññeeku wal iyaadu billah wax leen yéen ñëpp alhamdulilah yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilahi rabbil alamin ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu alhamdulilahi wal abdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dawi lfadli waljah ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim ya himmat alcheikh احضري lana fi hada almahdari walta'tufi binadраة تأتي لنا بالظفر يا همة الشيخ عندي فاحضري أبدا والفلد الكل ممنوعا من الزلل والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الخلائق مني بعد بالأمل وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit ñi yéen ñu suivre ci chaîne Daanal Faydu ñu ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci benn tomb bu am solo lool mën nañu wax ne moom mooy richesse bu gën a rëy bu jullit bi am mooy lu jëm ci iman lu jëm ci ngëm yàlla lu jëm ci foi iman day yokk day wàññeeku dalil yi bëri na ci alquran bëri na ci xadis yàlla subhanahu wa taala wax na ci alquran ne huwa alladi anzala alsakinata fi qulubi almuminin liyazdadu imanan maa imanihim yàlla ne man maay ki nga xam ne man maa wàcce dal ci xolu jullit ñi pour ma yokk ngëm ci seen ngëm kon xamee nañ fa ni muy yokkee noonu lay wàññee ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna alquluba la tasda kama yasdau alxadid wa inna jilaauha la zikrullah Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xol yi dañuy xoomaat comme ni weñ di xoomaate mu ne waaye liy nettuwaayu xol yi moom mooy tudd yàlla bu bëri ci loolu lañuy waxtaanee maanaam ci ñett point yi mooy lan mooy mbir yi nga xamante ni day wàññi ngëm yàlla si jaam bi bu koy def jaam bi nan lay ràññeewee ne ngëm yàlla mu ngi wàññeeku wala mu ngi yokku ak yan mbir mooy yi nga xamante ni tamit moom mooy dundalaat xol moom mooy yokku iman awalan bi jiitu te gën a ëpp effet ci liy wàññi ngëm yàlla mooy àndandoo bu jubul àndandoo bu baaxul àndandoo boo xamante ni du la xiirtal ci lu baax yàlla wax na ci alquran ci benn waay boo xamante ni wala ay waay yoo xamante ni ñu ngi ci biir safara ñuy rëccu la fekk ñu amoon àndandoo yu bon ñuy wax naan ya waylata laytani lam attaxid fulanan xalila laqad adallani an aldikri bacda id jaani wa kaana alcheytaanu lil insaani xazula ñu ngi wax ñu ngi naan toskare ñeel nañu aka neexoon fekk ànduñoog diw nit la ñuy fàttaliku nit ku leen dugaloon ci ay tuuxi dooni di leen doon rafetalal lépp lu bon mu ne aka neexoon fekk ànduñoog moom def ko xarit ñu mel ni dañ leen a laaj lu tax ñu ne laqad adallani an dhikri ba'da iz jaani mooy yóbbu nañu walis tudd yàlla ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne lii raxas xol yi mooy tudd yàlla mu ne waaye kooku daf ñu doon fàtteloo tudd yàlla mbir la bu rëy waaye lu jiitu loolu sax alquran dafa wax ci aaya bi mu ne wa kaana cheytaanu lil insaani xazula te waa ji dafa ne lam attaxid fulaanan kon fulaan fii nii nit la waaye alquran cheytaan la ko tuddee kon képp koo xamante ni daf lay yóbbu ci lu lay fàttaloo yàlla kooku yàlla cheytaan la ko tuddee moo tax alquran indi na shayatinul insi wal jinn mooy cheytaan yi nga xam ne ay nit lañ ak cheytaan yi nga xamante ni ay jinne lañ waaye kooku ba mu àndeek moom lan la ko def mu ne daf maa fàttaloo tudd yàlla moo tax yàlla wax na ci alquran afaman sharaha allahu sadrahu lil islaami fa huwa ala nuurin min rabbih fa waylun lil qaasiyati qulubuhum min dhikrillah
maxallu shaahid bi li ñu soxla ci aaya bi mooy fi yàlla waxee ne fa waylul lil qaasiyati qulubuhum min zikrillah mooy malheur toskare mbugal ñeel na ñi nga xamante ni seen xol yi wow na walis tudd yàlla maanaam tuddatuñu yàlla ba seen xol yi wow. kon loolu yëpp li leen ko yóbbee mooy àndandoo bi nga xamante ni dafa bon. yàlla wax na ci alquran ba tey mu ne wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawaahu wa kaana amruhu furta. yàlla di conseil jullit bi doomu aadama ne ko bul topp bul ànd ak ki nga xamante ni dafa dëddu walis suñu tudd dafa dëddu ci tudduñu maanaam duñu tudd te du lijjanti sax lu jëm ci ñun moo ngi xuus rek dugg ci àdduna bi. yàlla wax ne yow jullit bi nga xam ne da nga bëgg a sàmm sa ngëm bul ànd ak moom. bokk na ba tey tamit ci li nga xamante ni day wàññi ngëm yàlla mooy ay bët maanaam xool loo xam ne dafa xaraam. waaye tey suñ jamono bi boo xoolee muy télé yi muy internet bi yépp lu xaraam rek la ñuy xool wala film tamit yi nga xamante ni yu xaraam rek la ñuy wane ay nit ñuy foo ak yu mel noonu loolu day wàññi ngëm yàlla te day wowloo xol. ndax jaam bi jamono bi mu koy def teewluwul màggaayu yàlla pour am kersa ni yàlla mu ngi koy gis ndax am na yoo xamante ni bu ci nit ki janoo nit koo sopp sax doo bëgg mu gis la waxuma la ak yàlla subhanahu wa taala. naka noonu xool jàmbur xool image yoo xamante ni boroom du sa zu mahram du sa soxna ak yu mel noonu. ak sax xool yoo xamante ne même bu jëmul ci jigéen sax mais yoo xam ne da lay xëcc di la yóbbu ci mbiram àdduna di lay yokku ci bëgg àdduna yooyu yëpp dafay wowal xol dafay wàññi imaan yàlla ñu ci yàlla musal. moo tax yàlla wax na ci alquran ne qul lil muminina yaghuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum dhalika azka lahum inna allaha xabirun bima yasnaun وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها الآية. yàlla wax mu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi nañu wàcce seen regard yi maanaam bu ñu xool lu dul loo xamante ni dafa dagan ñel leen ndax xol bi ak nopp beeg làmmiñ bi dañoo am lien direct ak xol bi. feek bët bi ak làmmiñ beeg nopp bi li ñuy déglu wala di ko ñam wala di ko wax wala di ko xool lu xaraam la rek day am impact ci xol bi. moo tax yàlla ne nañuy wàcc suñuy bët. bokk na ci beneen point bi nga xamante ni tamit luy wàññi ngëm yàlla la bu baax muy làmmiñ. làmmiñ dafa yéeme goo xamante ni yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis mu ne aktharu ma yudxilu l insana fi nnaar al ajwafaan al fam wal farj. yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne li gën a mën a duggal doomu aadama ci safara mooy làmmiñam ak péyam maanaam awraam. moo tax làmmiñ moom fi ak soxaloo ko fi ak yitteeloo ko ci tudd yàlla rek moom mu ngi yitteel boppam ci tudd leneen loo xamante ni daf lay lor. gis nañ jëw yi ràmbaaj gi fen gi yépp ci làmmiñ moo koy def. xataa bàkkaat yu gën a rëy yi ñuy moytu bu làmmiñ participé wul rek loolu du mën a antu. kon làmmiñ lu jara bàyyi xel la bàkkaat yu bari la lay yóbbee te bàkkaat boobu noonu day wowal xol. kon làmmiñ benn appareil la boo xamante ni muy jëriñee noonu lay loree buñ ko toppatoowul. naka noonu tamit li nga xamante ni moom mooy alal xaalis ak ay bëgg-bëgg yu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna li kulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal. mu ne xeet boo gis yépp am na fitna mu ne waaye man samay fitnaay xeet moom mooy alal. yàlla wax na ci alquran innama amwalukum wa awlaadukum fitna. mu ne seen alal yi ak seen doom yi xam leen ni fitna la ñeel leen. kon alal tamit nit ki war na cee bàyyi xel bu fekkee daf koy sàkku pour jaamoo ci yàlla pour sàmmee ci ngoram dara nekku ci waaye bu koy sàkku pour puukare bu koy sàkku mu koy gën a dugal ci àdduna nga xam ne loolu musibaam la fitna la bu dul woon fitna yàlla du ko tuddee fitna. naka noonu tamit ay mbébét gu bëri mbébét bu gudd fi ñu la fekk yëpp yaa ngi bëgg nangam yaa ngi bëgg nangam yaa ngi bëgg nangam loolu day wowal xol ndax day xuusal nit ci àdduna di fàtte yàlla. yàlla wax na ci alquran mu ni rubama yawaddu alladina kafaru law kaanu muslimin
daruhum yakulu wa yatamattau wa yulhihimu l amalu fa sawfa yaalamuun. ba tey li ñu soxla ci aaya mooy yàlla nee na yéeféer yi aka ñoo doon bëgg a nekk jullit bi si yowmal qiyaama, maanaam dinañ rëccu la fekk nekku ñoo jullit. yàlla di wax ak yonent bi na naan leen bàyyi leen rek ci àdduna bi ñuy lekk di naan di bànneexoo àdduna di am tamit ay mbébét yu bëri. gis nga wa yulhihimul amal mooy mbébét gi di bëri ci ñoom, ñuy bëgg ay oto, ay soxna, ay étage, ay or, lu nekk ñu bëgg ko. bëgg boobu noonu ngay am te nit ki munoo dee sans bëgg-bëgg, waaye limité ko. boroom xam-xam bi waxoon na ne fa ma qada ahadun minha lubanatahu fa mantaha arabun illa ila arabi. mu ne amul kenn kuy dee fekk amoo benn mbébét boo yóbbaale. saa yu mbébét bi jeexee rek yaa ngi ci beneen. waaye mbébét yi na doon lu jëm ci yàlla, na doon loo xamante ne luy jëriñ tey la ak suba yowmal qiyam. moo tax yàlla wax ne fële fa taala alayhimul amadu fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. mu ne ñi nga xamante ne ay yéeféer lañ, bëgg-bëgg bi ñu bëgg àdduna, di bànneexu ci àdduna, di tàqamtiku ci àdduna, di dund di neexal àdduna, yàlla ne fa taala alayhimul amadu. noonu la def nag ba jamono bi gudd ci ñoom lool, mujj nag fa qasat qulubuhum, seen xol yi wow. ndax loolu day fàtteloo yàlla. xéewal bu yàgg te sax te bëri day fàtteloo yàlla. yàlla nañ ci yàlla musal, yàlla na yàlla sax ci duñu fàttali boppam daayiman. kon yii nii bokk na ci yi nga xamante ne day wàññi ngëm yàlla ci xol doomu aadama, war na à chaque fois mu ciy gën a bàyyi xel. meloo nag li nga xamante ne lii mooy melo yuy wane ne sa ngëm mu ngi wàññeeku bari na lool, waaye ñett yi rek doy na yi nga xam ne ñoo gën a am doole que ne day wàññi ngëm yàlla. mooy nit ki bu demee ba julli nga xam ne mooy pilier l'islam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne as-salaatu imaadu diin fa man aqaamaha faqad aqaama diin wa man hadamaha faqad hadama diin. mu ne julli moom mooy pilier wu diine l'islam. mu ne ku ko taxawal lépp taxawal nga diine, ku ko màbbal nga diine. wax ji bëri na, maslaha yu bëri na lool, waaye ku dul julli moom doo jullit ala ayati xaal. kon sàggane julli dafa bokk ci li nga xamante ni day wowal xol. yàlla wax na ci alquran mu ne fa waylun lil musallina alladina hum an salatihim saahun. mu ne mbugal ñeel na ñi nga xamante ni dañuy foo walis julli. maanaam an salatihim, il faut ñu comprendre ne du mbugal ñeel na ñiy julli de déedéet. mbugal ñeel na ñi nga xamante ni walis julli dañuy foo walis julli. an salatihim saahun, dañuy foo rek. julli boobu noonu bokk na tamit ci melo buy wane ne nit ki fonk ko, mooy muy sàggane ba mu génn ci waxtoom. lii bu koy nit di gis ci boppam rek na ragal xam ne ngëmam yàlla mu ngi wàññeeku. naka noonu tamit doyadal mbir yu bëri ci sharia yoo xamante ni nit ñi dañoo dëppoo ne dafa war, wala boroom xam-xam yi dëppoo ne dafa xaraam. buñ ko waxee mu ne loolu faux débat la, wala loolu du problème, wala adduna bi dafa passé foofu noonu, wala modernisation, wala yu mel noonu. tuutil yi nga xamante ni mbir yu rëy la ci lislaam, loolu tamit day wane woo ak xol. yàlla nañ ci yàlla musal. booy seetlu ne yaa ngi gën a yokk say temps ci mbiram adduna, di wàññi say temps ci mbiram yàlla ak jaamu yàlla, xamal ne yow sa xol mu ngi ci yoonu xomaat. yàlla nañ ci yàlla musal. moo tax yàlla wax na ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an dikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul xaasiruun. yàlla ne yéen ñi nga xamante ni yéen a gëm yàlla, mu ne laa tulhikum amwalukum, bu mu leen xalak, bu mu leen wor, amwalukum seen alal, wala awlaadukum wala seeni njaboot, an dikrillah walis tudd yàlla. sàkku alal baax na, ut njaboot baax na, waaye yàlla waxoon na ci aaya bi njëkk a wax mooy innama amwalukum wa awlaadukum fitna. seeni alal ak seeni njaboot fitna leen. moo tax yàlla ne buñ leen wommat nag ñaar ñooñu jëmale leen walis ngeen fàtte tudd yàlla. ndax bu ngeen fàtte tudd yàlla rek seen xol day wow, te seen xol bu woowee bu boobaa ragal yàlla day dañ ci yéen. yàlla nañ ci yàlla musal. kon ñett yi bu ko nit seetloo ci boppam rek war na mën a xam ne moom ngëmam mu ngi wàññeeku. mooy fonkatul julli ci boppam, waaye même bu demee bay julli imma day julli fekk waxtu bi weesu na, wala muy boole ay julli boo waxee mu naan amul temps, fekk nag am na temps wu leneen. loolu na ragal xam ne ngëmam moo nekk di wàññeeku. buy doye dal tamit yoo xamante ni mbir la yoo xamante ni yu màgg la ci sharia, yàlla wax na ci alquran mu ne taxsibunahu hayyinan wa huwa inda allahi azim. mu ne bëri na lu ngeen di tuutil fekk ci yàlla lu kawe la. yooyu bu ko nit di seetlu ne ay temps mu ngi koy yokk ci mbirum àdduna walis yàlla, bu boobaa na xam ne ngëmam mu ngi wàññeeku wal iyaadu billah. bokk na nag ci li nga xamante ne moom mooy dëgëral ngëm yàlla
tabaraka wa taala. jullit bi nga xam ne mu ngi sentir loolu wàññeeku boobu bu bëggee ñëwaat récupérer waat ngëm yàlla bi mu amoon mën nañ ko indil 4 ba 5 points yoo xamante ni bu si moyee rek diineem dina dëgër ngëmam dina dëgër. te ngëm yàlla bokk na ci neexaay bi mooy que ne nit ki day dund happiness ci kaw suuf. gis nga ku gëm yàlla du wut ne du am benn problème waaye problème bu mu am day oyof ci moom. yàlla wax na ci alquran ne maa asaaba min musibatin illa bi idnillah wa man yumin billahi yahdi qalba. mu ne amul benn musiba buy wàcc lu dut ci ndigal ak yàlla. mu ne waaye ki gëm yàlla man maay dalal xelam man maay dalal xolam ba xolam féex ci sama jëf ndax xam na ne duma ko tànnal lu bon. kon ngëm yàlla loolu lay jur. moo tax boo gisee nit ñi nga xamante ne dañoo amoon ngëm yàlla bu wér foo gisoon seen dund day neex. Baay Ñas radiyallahu anhu mu ngi wax mu naan fa hal absarat aynaaka ahla maishatin li dal abdi fa huwa alhamdulillahi kulluhu. mu ne est ce que mus ngaa gis dund bu gën a neex sama dund man mii jaam bi. ñu ne ko luy sa dund mu ne sama dund yépp alhamdulillah mooy sant ñeel na yàlla lépp delloo naa ko yàlla. loolu tawfiq boobu noonu ngëm yàlla moo la koy may. donc boo demee ba perte ngëm yàlla boobu noonu ni nga koy récupérer waatee bokk na ci ngay jàng alquran te di settantal maana aaye. jàng alquran di settantal maana aaye dafa bëri impact bu rëy bu muy def ci xolu doomu aadama. moo tax yàlla wax na ci alquran mu ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. mu ne wàcce nañ ci alquran loo xamante ni garab la loo xamante ni arme la loo xamante ni faj la ñeel ki nga xamante ni dafa gëm yàlla subhanahu wa taala. maanaam feebaru xol yi yépp alquran mën na ko effacer ci boo koy jàng di ko teewlu bu baax. yàlla wax na ci alquran mu ne wa ida samicuu ma unzila ila arrasuli tara acyunahum tafiidu min addamci mimma carafuu min alxaq yaquluuna rabbana amanna faktubna maca alshahidin. mu ne ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla ida samicuu ma unzila ila arrasuli saa yuñ déggee li yàlla wàcce ci yonent bi muy alquran mu ne tara acyunuhum tafiidu min addamci da ngay gis seen bët yi di bënn rongoñ di wàcc di tuuru. mu ne ndax li ñu xam ci mbiram yàlla maanaam seen ngëm yàlla ak xam gi jàngi alquran ak seen xol day tooy seen bët yi di génn seen rongoñ yàlla ñu yàlla boole ci ñooñu. kon jàng alquran pilier la bu rëy boo xam ne day dëgëral iman te day yokk iman. naka noonu tamit ànd ak wali yu yàlla yi ànd ak gaa yu baax yi. gis nga ni ànd ak ku bon di wàññee ngëm yàlla ànd ak ku baax tamit noonu lay yokkee ngëm yàlla. Baay Ñas radiyallahu anhu wax na mu ne maa aflaxa man aflaxa illa bi suxbati man aflaxa. mu ne ki texewul lu dut ne dafa toppandoo rek ku texe. maanaam ki texe daa toppandoo ku texe looloo tax mu texe. ki texe di tamit la même chose dafa toppandoo ku texe di moo tax mu texe di. kon ànd ak ñu baax ñi naka noonu di toog ak ñoom waaye di lire seen histoire nitu yàlla yi boo koy lire day tooyal sa xol da ngay mel ni ku jugee ci xalwa bu yàgg boo xamante ne sa digganteeg sa borom la woon tabaraka wa taala. kon loolu nañ ci bàyyi xel di ànd ak fexe ba ànd ak gaa yu baax yi fexe ba am ci ñoom cër buñ la gisee rek ñu xàmmee la ba ngay toog ak ñoom di jokkoo ak ñoom lu bëri di jàng seen histoire loolu xamal ne dafay tooyal xolu doomu aadama. Baay Ñas wax na ci benn woyam mu ne aleykum bi arbaabi suduri wa man gada mudaafan li arbaabi suduri tasaddara. mu ne maa ngi leen di conseiller pour ngeen ànd ak ñi nga xamante ni ñooy ñu dënn yi maanaam nitu yàlla yi. mu ne ndax képp ku ànd ak ñoom rek nga mujj mel ni ñoom. yàlla wax na ci alquran mu ne wasbir nafsaka maa alladina yadcuuna rabbahum bilgadaati walcashiyi yuriduuna wajha wala tacdu caynaaka canhum turidu zinata alxayaati addunya. mu ne àndal ak ñi nga xamante ni dañuy woo yàlla di tudd yàlla subaak ngoon te bëgguñ ci dara lu dul jëmmam. yàlla ne bul jël sa bët yi nag di ko yóbbu ci mbiram àdduna bi àndal ak ñii parce que boo ànd ak ñii rek da ngay texe. bokk na tamit ci yi nga xamante ni day yokk iman di ko dëgëral mooy nga bëri li ngay tuub jékki-jékki rek xam ne bàkkaat bi moom yàgg naa di ko def waaye tey moom dogu naa pour bàyyi ko jaayante naa ak yàlla jaayante naa ak sama ngor ne bii dama koy bàyyi. benn boobu ngay bàyyi yàlla moo lay yombalalal ba nga mujj bàyyi lépp loo xamante ni bàkkaatu zahir la donte ne doomu aadama mënul mucc ci bàkkaat waaye bàkkaat yi nga xamante ni yaa ngi ci sa xol boo ciy tuub benn loolu dina tooyal sa xol dina yokk sa ngëm. naka noonu bëri di def istighfar
bëri di def istighfar fu ñu la fekk yépp. wala saa yoo defee bàkkaat gàcce boobu noonu jàppale nga def istighfar ñaan yàlla mu jéggal la ko. naka noonu tamit ngay bëri di ñaan di toroxlu ci kanamu yàlla, di bëri di ñaan di toroxlu ci kanamu yàlla. nga ut tamit ci journée bi benn heure boo xamante ni wala benn 30 minutes même bu dee sax 1 minute alal aqal utal benn temps ci journée bi boo xamante ni danga ciy wéet yow kott ak sa boroom nga ciy toroxlu di ko ci jéggalu di ko ci ñaan yàlla mu jubal la. yii nii ñeent bokk na ci yu gën a màgg yoo xamante ni day yokk ngëm yàlla, mooy jàng alquran ànd ak gaa yu baax yi, bari di tuub di jéggalu di ñaan di toroxlu ak di beru yenn saay yow kese ak sa borom kenn du yëg ngay jéggalu sa borom. loolu bu ko nit di def rek na xam ne ngëmam dina sax ci yokk. waaye nag ñu ngi conseiller suñu bopp di conseiller ñëpp mooy ñuy def seetantal ni ñuy defee bilan ci suñu jàng ci suñu liggéey di xool ndax yokku nañ ci mois bi wala yokkuñu. nañ def noonu ci jaamu yàlla yi, nañ def noonu tamit ci ngëm bi, ñuy xool ndax suñu ngëm yokku na. dama daan def nangam ci ay raka depuis boobu ba léegi yokku naa wala yokkuwuma, dama kaa wàññi wala wàññewuma. dama doon saraxe temps dama kaa yokk wala dama kaa wàññi. dama doon dem ziyaare ji sama mbokk uniquement dara pour lan ngir yàlla rek, est-ce que maa ngi koy def ba léegi wala defatuma ko. yooyu noonu analyse yooyu noonu jullit bi di def dina ko dimbali pour muy mën a settantal xaalam pour xam ndax moom moo ngi ci yoonu yokkute wala moo ngi ci yoonu wàññeeku. yàlla nañ ci yàlla musal, yàlla nañu yàlla def ñoo xam ne dañuy yokk daa iman ci ngëm ak ci lépp bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.